Tunkara maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di leen wax ne dama leen bëgg sama biir xol. ndeysaan. mbëggeel boobu nag moo tax déjà maa ngi nuyu téléspectateurs yëpp parce que toog ba heure bi di seetaan yombul. li tax nag man maa sàkku ñëw. mais yow la kan. man benn sénégalaise bu normal bu juddoo Sénégal. juddoo Dakar yaroo fi màggee fi maamam yëpp juddoo fi yaroo fi màggee fi ba pare di souffrir. nga am lu la souffrance moomu fi indi. nga am lu la metti. waaw lan moo la metti. li ma metti mooy boo dee gëstu tuuti li ngeen doon wax léegi ci affaire presse bi dama souffrir ba ngeen pare xam nga lu tax ndax. dafa am loo xam ne xëy na buñ ko waxoon nit ñi lu bëri du nekk coow bureau de vote yi 16000 la. bureau test yi dépassé wul 700. gis nga bu leeroon ci bopp nit ñi ne 16000 yooyu 700 rek lañ ci génne ba pare mu leer ne pratiquement bureau kii test yi dañ ko gën a tas. gis nga bu ñu jiitaloon lool. coow li yëpp du am ndax man bu ma déggee résultat ñu naan añam fële kii moo gagné ñu ne Diourbel kii moo gagné ma ne de toute façon 700 la ci à peu près 16000. lii du résultat yi lu tax mënuñu jiital suñu xel je souffre te dama xam ñu bëri ñuy souffrir bu ñu yeewoo bu ñu tëdd parce que dëkk bi li fi am du dëgg ana yàlla. ana yàlla yàlla mi la jëlee sa biiru yaay xam na fu mu jëm ak yow mais fan la ñu jëm mais lu dul dëgg ñëpp xam nañ ko. mais lan moo dul dëgg ci réew mi. mais lépp politiciens yi dañoo taxaw suñu fit parce que dañoo créer monde bu existé wul dañoo sédëp li américain naan sédëp dañoo sédëp mooy dañuy jël ñun suñu alal di ko séddoo. bu ma nee je parle du monde qui est juste ñi nga xam ne fonction nominale la ñu am. nga xam ne dañ leen di nommer par décret. te loolu boo ko seetee moo tënk dëkk bi ñoo yore lépp léegi yore lépp boobu kenn bañu ko mais da ngay gis nit ñoom dañu créer monde bu existé wul da ngay gis nit ñu jox ko moo gënul ay moromam yi de ñu jox ko oto boo xam ne naroon na dund ba dee du ko dawal. luwee la kër boo xamante ne naroon nga dund ba dee doo ko am mais kan moo bañ lu baax ñu jox la salaire boo xamante ne sa morom ñaa ngi fi yore société di yeewu suba ba ngoon ba ngay tëdd di daj lu ne yore ay employé yow nga koy gañe te defoo lenn lu ñu deful léegi nag gis nga kooku noonu léegi kooku après moom su génnee li tax mu koy jaral lii moom jaral leen rey nit kaay ma diriger leen kaay ma téyel leen nga ne nag tey nga rey ma pour ma téyel fuñ ko teg yoon mais fuñ ko teg nañ leen waxante dëgg li nekk ci dëgg bi du dëgg du yoon man ku ma la wax ban parti nga bokk man la man benn parti laa muy Sénégal foo dem ci àddina Sénégal dañ ko respecté yàlla moo ma may chance fu ne dem naa fa waaye li ma gis Sénégal dafay toroxal gor ñun nag duñu toog ñu ñuy humilier suba ba guddi mais li ñuy waxtaanee depuis 94 mais wax nañ ko depuis 72 mais pour lan ñu nekk même période li ma fa indi xol bu tàng moo ma fi indi te du ma wax ndànk parce que sama xol tàngee noonu la des centaines de milliers de Sénégalais toog seen kër yi di souffrir ñuy séddoo suñu alal fu ñu ko tegul fenn. bon léegi Kiné Ngom yow Khadija. luy doon solution bi selon elle parce que comme bu fekkee ne yàgg nañ di ko waxtaanee jafe-jafe yi réew mi nekk di jànkoon depuis 72 ñu ngi koy waxtaanee donc ça veut dire que xam nañ solution bi mais pourquoi ba tey on tarde à appliquer les solutions ba ci ku ci nekk mën ci gis boppam. ñàkk yërmande dëkk bi amatul yërmande kenn yërmatul kenn ñàkk li tubaab di wooye empathie nit da ngay rafet njort mais pourquoi ñëpp ñaaw njort ñëpp. mais man bi ma juddoo ba léegi internet mais c'est un outil extraordinaire
mais pourquoi boo seetaanee débat bi bu ñu la génneelee lan lañ lay génneel li ci gën a yées. dëgg la. mais attends mais ñun du ñu ñooñu man dama nekk Sénégal ba bi may am bac bi may dem jàngi France mais dama doon gént Sénégal parce que gëmoon naa ne Sénégal moo gën ci àddina bi parce que loolu laa fi bàyyi. am chance su dem États-Unis yàgg fa ñibbisi mais jékki ba si yàgg rek mu mel ni benn xamuñu sax fan la ñu nekk en fait. léegi nag li ñuy defante di ko waxante li fi am ñëpp yëg nañ ko fii loo fi di la loo fi wax ak nit ngay waxal waxoo ginne muy politicien muy ku mu mënti doon fii li fi xew ñëpp xam nañ ko léegi ñoom lu tax ñu war a toog di wax ci benn affaire di ci wax ay mois di ci wax te loo xam ne benn borom xam-xam benn phrase lay wax résoudre ko ku nekk xam na xoolal ku wéet ak yàlla xam nga luy dëgg. ku wéet ak sa bopp xam nga luy dëgg. solution mooy nañu toog waxtaan. li imam wax dañu war a toog. mais imam mënul wax lu ëpp loolu. yow mënoo wax lu ëpp loolu. amul kenn ku toog fi ku mën a wax lu ëpp dañoo war a waxtaan. mais gisoo ne toog waxtaan boobu dafa amaat toog waxtaan boobu dafa am lu bari yoon. dafa am lu bari yoon. waaw léegi lu tax nag toog waxtaan bi bari na. wax nañ ko waxati mais léegi nag lu tax waxtaan bi mënul aboutir ci dara. mais on doit se poser cette question. ñi laajte ci gâteau bi dafa bari. mais dañ ñuy pàccoo. mais pourquoi. Sonko di wax tamit. non man xam nga système moom am na définition. keneen am na définition. mais ce qui est constant. c'est que dëkk bi boo dëkkee ci quartier bi ma dëkk. quartier bi nga dëkk am na koo xamante ne chômeur la woon. di dem di ñëw di dugg di wax xëy benn jour rek ñu nommé ko mais lu tax ñuy nommé kooku. mais booy nommé da ngay déet loolooy problème bi. booy nommé da ngay nommé koo xamante ne. mais l'histoire est une science. mais nit paaseem. yow oustaz sa passé kenn mën na koo changé. li nga defoon démb kenn mën na ko changé. waaw léegi ñun suñu renseignement généraux yi ñuy wax ne moo gën a xarañ ci monde bi lan la ñuy jëriñ. dara. lan la ñuy jëriñ. lan la ñuy jëriñ si ban fànn am na ñuy jëriñ c'est sûr. mais ku ñu nommé. sa passé la nga defoon démb fa nga jàngee fa nga jaaroon ñan ñooy ses parents lan nga. mais loolu du yëfu renseignement généraux. kii nommé kay kii nommé mooy. service bi mu mënti doon. waaw service bi mu mënti doon am na seen rôle la. waaw ku ñu war a nommé. ñu xool sa CV. na ñëpp xam ne kii mérité na place bi. mais loolu sori na dañ lay nommé pare nga def njaaxum fi ñu la nommé pare nga ñu bàyyi la nga continuer sa liggéey. waaw léegi nag moom sanction. waaw léegi lu tax ñun ñu war a dund ci loolu. mais loolu da ngay rejoindre ci li ma xaali wax léegi xam nga ma xaali dafay wax naan est-ce que du système bi Sonko di wax. man je me dis que ni même système bi bu changé te état d'esprit changé wuñu on va pas avancer. léegi nag état d'esprit léegi nag xaaral ma ñëw ci état d'esprit. bi ma yeggee France bi ma amee bac bi ma demee commencé dem jàngi dama commencé di seetlu ñi gënoon di souffrir maxa cémbe yi lañ nañ ma baal. mais loolu laa seetlu woon. waa Caraïbes yeeg Antilles. voilà donc je me suis posé beaucoup de questions. te boo ma mayee fi may daanal di nga xam lu tax ma jël exemple yooyu. ma ne mais ñii lu tax ñuy souffrir nii te man benn gént laa amoon mooy saa yu ma paree sama année rek damay ñibbi si Sénégal ñooñu mënuñu dem. amuñu wéeruwaay. c'est-à-dire que majeure partie bi mënatuñu dellu fi ñu jóge woon. loolu mooy premier exemple bi. te ñi ku nekk fa nga dëkk yaroo fa màggee fa am fa maam am fa tante am fa dijaay am fa li am na loo xam ne doo ko fa sañ a def bay laa yoomi diin dama leen bëgg a expliquer man li ma jàpp ne moo tax àddina bi c'est sa àddina Sénégal nag man laa xam ndax moom laa bëgg mu baax léegi nga dem États-Unis même chose mais li ma gis New York musuma ko gis sama àddina ci dépravation ñàkk wax dëgg mën a nettali mën a yàq der ñëpp dañoo defe ne africain yi rek a mel noonu ma ne nit ñi lan moo leen dal man dama defe bu France boo fa jógee sax xëy na mooy tane nga ñëw États-Unis mu yéesati bi ma ñibbisee Sénégal ma defaat constat bi xool ma ne en réalité nit tukkee gën ci àddina bi mais nit fi mu dëkk rek la war a nekk te politiciens yi lu tax ñu tooñ ñu gis nga bu ñu defaroon xam nga
Paris ni mu bëree melting pot bi yëpp ñu ci ëpp duñu français. parce que fa ñu dëkk dañ ko defar. politiciens yi Sénégal xam nga lu ñu tooñee dañoo fexe parce que ba Dakar Sénégal bi yëpp ñëw Dakar. instinct de survie bi fi nekk. moo tax nit dinañ ko takk ndijaay du yëg tante du yëg bàjjan du yëg parce que am na kersa delluwaat ci dëkk bi mu jóge woon. donc il faut que xawma tey la xawma suba. politicien bu mu même eggali tuuti rek. loolu commencé naa changé. léegi tant que defaruñu fi ñu nit ñi jóge ñuy toog ak seen tante yi di toog ak seen bàjjan yi di toog ak seen ndijaay yi duñu xel du dellusiwaat ba ñu mën a li ñu naan valeur yi ñu perte duñ ko mën a rattraper ba mën a dellusiwaat ci li ñu doon gis nga li ñu doon tant que nekkuñu ko. ñii la ñuy continuer. ba rayante. Kiné Ngom message bi nga bëgg tey ñëpp dégg ko. message bi ngay jeexalee Kiné Ngom bi nga bëgg ñëpp dégg ko lan la. message bi ma bëgg ñëpp dégg ko mooy ni ñu jël yàlla teg ko suñu kanam. waar nañu de. jël suñuy valeur xutba moo kenn. kay jël suñuy valeur ñoo war a xutba léegi xutba yu bees yi jël suñu ay valeur jiital leen. yàlla valeur. Tunkara. bu ma kii danga ma ne lu may terminer bàyyi ma wax ndànk. yàlla nga wax ak valeur ak lan. waaw parce que yaa ngi may jaxase. dama ne jégalu. waaw. di ko tuub tamit. baal naa la ndax dama la bëgg. macha allah. voilà dama bëgg nit ñi xam ne àddina yàggul. est-ce que. ku nekk war nga dellu si waat sa xel te xam ne li ñuy xëccoo alaxira amul xaalis. fii dañ koy dund. lépp dërëm bu fi waay lekk encore une fois xut boo moo de. dërëm bu fi waay lekk sama dërëm la. képp koo xamante ne jox nañ la xaalis boo xamante ne toujours suñu fiscalité la jaar sama dërëm nga lekk. est-ce que dinaa la ko baal est-ce que duma la ko baal maire bi jaay gerte caaf ca koñ ba dërëmam nga lekk. bu fekkee ne dawal oto bu rafet la kan moo ko bëggul. ñëpp ko bëgg. dëkk kër gu baax kan moo ko bëggul. ñëpp. mais lu tax mu jaral leen di. nañu wax ci dëkk bi. aywa donc message bi mooy. nañu wax ci dëkk bi. xam nga tekk tekkaaral bii. li fi xew ñëpp ne tekk kenn bougéwul ku mu jaaxalul. non dara dootu la jaaxal lii du sénégalais. sénégalais dafa am loo xamante ne moo ko moomal boppam. muy lan. munul toog di muñ ñuy wax. muy muñ ñuy wax. muy muñ ñuy wax ba jour bi mu demee élection ba tey ji kenn xamul kan moo gañe nañ leen wax ci dëkk bi. delloo